mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel mboolem site yi nga xam ne ñu ngi fii tey ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawor ngir ñetteelu comité bi nga xam ne ñoo ngi koy amal tey jii ñu toog fii nag ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawor ci kanamu taawam bi di maam Cheikh Ibrahima Fall jébbali si li nga xam ne moo di addiyam ci ñetteelu comité gi ñu fas yéene koo jox kàddu gi rek mu daal di waxtaan ak taalibe yi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ak itam mboolem jullit yi nga xam ne ñu ngi ci réewum Sénégal gi yëpp. maam Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ci ñetteelu comité gi nga xam ne ñëw nga fi ci sa keppaaru ki waajur bi lan mooy yëg-yëg bi. jërëjëf maa ngi lay nuyu di ziare itam mboolem mbokki taalibe yi ñuy seetaan ak di ñu déglu yëpp ñu am mbégte tey di ñaar fukki fan ak benn ci koor gi mu mel ne weer la woo xam ne njëlbéen gi yërmande la digg bi njëgal la mujj gi gore ci sawara mel ne itam waxtu wu nekk noonu ñi nga xam ne it ñu ngi defal ndog yi dañ koy tënk ci kuréel yooyu mooy waxtu ndigalal sëriñ bi loo njëkk a jot rek la ca topp daf koy ëpp doole moo waral tey jii ñu togg téeméeri booli ak juróom-ñett ci ay dab ndil ko sëriñ bi gunge ko ndog yi nga xam ne moom lay yut Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci ñaar fukki fan ak benn lii nag dafay wane rek ne garab gi Cheikh Ibra Fall jëmbatoon sax na wane ne garab gi mu jëmbatoon màgg na garab gi mu jëmbatoon meññ na te am na njëriñ ndax ndogu ñu ngi ko tàmbali 1912 ba 1924 di téeméeri at ak fukk ak ñett kon ñu jàpp ne yoon wi ña doon wax naan du sori dafa am ku mas a yëkkati sikar ci Cheikh bi daal ne lii du neen yàlla la mu ne ko wax nga dëgg de mu ne Bamba yaa ko njëkkee mu ne ko déedéet bu ma tuumaal jëkkuma fi waaye lu fi baax ma na mu ne Bamba yaa ko mujjee mu ne bu ci doon kenn doon des man lay doon mu daat ne Bamba ji ba muy door ñene woon Fall du sori dañ ne woon Fall du sori mu ne waxuñu dëgg de ba ci sët sataat dana dox kon liggéey bi tey day wane ne garab gi Cheikh Rafal jëmbatoon ca 1912 ci ndigalal Serigne Touba tey lañ ko gën a bëgg tey lañ ko gën a jàpp tey lañ ko gën a gunge tey lañ ko gën a topp ko te fii ak muy ndigalal Serigne Touba rek ñu di ci dox ndax nekkul loo xam ne Serigne bi Cheikh Ibrahima Fall da cee dàkk bëgguk Serigne bi déedéet Serigne bee ko sant ne ko defal ma nangam da ko waxoon ne ko na nga ma gàttandul sama gan gi waaye na nga ganele gan gi na nga ko gunge kon loolu mooy liggéey bi ngeen nu fekk tey ci ëttub Sëñ Aliou Fall Mbawor ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawor ñu ngi di ko waajal ngir jébbali ji ko Sëñ Touba Xaadimu Rasuul. maam Cheikh mu mel ni tey bu weer wi teroo ñu baree bari dañu jël ay baat di leen ko teg ñooñu lan nga leen di wax. loolu mën nañ koo muñ ndax Cheikh Ibra Fall ci boppam daf koo njëkk a tontu daf daan wax ne lu dul Ibra Fall wasin na biig dégg naa ko te li may góoratee ma dégg ne wasin na biig yant bi sallallahu alayhi wasallam dem na leen ne xasa chehrun mubin Serigne Touba bi nga xamee ne woote bi yàlla bi féete na ko fépp gand ko muy dox topp àll bi ngir topp boroomam ak wut buntu bu mu ko liggéeyale ñu bari dañ ne woon doomi soxna Jaara ak Cheikh Mor Anta Sali dafa wéradi loola waraloon soxna Penda Jaay Jóob daan dox ci yoon yi nga xam ne dana fa dox dog tànkub sëriñ bi wala ay jéegoom daan fa teg aw ñam wala soow wala mu teg fa am ndox ngir bu fa toog jëfandikoo ku fi mas a jaar rek jaar nga ci loolu nag liñ koy tontoo mooy dafa mel ne yoowu taxaw ci braay ne saxaar du fi jaar lay metti ci moom lay bawoo ndax ñun suñ diggal Sëñ Tuubaa fas yéene wuñ dara dox te lu mu bëgg nañu ko def na mu ko bëgg. kàddu ko jeexantal bi muy soññee jëm ci taalibe. waaw sant rek taalibe yi gën a góorgóorlu bu baax te xam ne liggéey bi buñ ko liggéeyee téeméeri at ak fukk ak ñett ña jiitu woon yaafu suñ ña leen donn yaafu suñ kon ngar la buñ ko mujjee pusa bi réer nanu fexe ba ku sa bàyyi tooñul bul tooñ sa doom na ko maam yi sàmmee ba jox ko ñoom bàyyi sàmm ko ba tàbbal ñu ci biir liggéey boobu ngal la nañ ko sàmm ba suñu sët ëllëg dara du doon seenu bëgg nampatal leen ci buñ leen nampatal ci lenn du liggéey li Sëriñ Tuubaa ak bëgg ñu gën a góorgóorlu bu baax nag te xam ne jamono ji dafa yàqu lu ne nit dana ci dugg te Baye Fall daa am lu mu war a doon ak lu mu warut a doon Baye Fall alali àddina waru koo jaral tappale Baye Fall alali àddina waru koo jaral doonu faramason Baye Fall bëgg àddina waru koo tax ak doon góor jigéen ab Baye Fall bëgg àddina waru koo jaral jaamu ay xiram mbaa samp
li nu sëriñ bi bàyyeeloon fii ak nu ci jàpp di gis kaaraangeel sëriñ bi ak ndimbalam saa yu nu ko fa xeebee ba jàll ci leneen la Cheikh Ibra Fall waxoon ne sëñ Bamba lii bëtt ñag bi da koo ñagaale nanu fexe ba bu nu bokk ci leen nu ñagaale tamit yàq toolu sëriñ Bada aliyo day nga no Baay Fall